mbokki seetaankatu Alnaba TV dal leen ak jàmm si seen chaîne Alnaba TV chaîne tutoriel 100%. tey nag ñëwaat neen ak yéen si beneen cours si mbiru Windows. mooy lan ñu si bëri si ñun dañuy seetlu ne seen ordinateur suñ koy taal tàkk bi day yéex, ni muy tàkkee day yéex. loolu nag dafa am li ko waral loolu la ñuy jàngat tey ak loolu lañ leen di wan pour ngeen désactiver ko. bu ko defee soo leen di taalati seen ordinateur dootul yéex. sans ñu tardé rek incha allah xam ne balaa ñoo dugg si leçon bi ñu fàttali leen ngeen abonné si chaîne bi, partager vidéo yi, j'aime vidéo yi tamit. donc ñu bañ a guddal, ñu dugg si leçon bi direct. waaw lii nii ñu yor nii instant bi Windows 10 la tudd Windows 10 bon. donc bu fekkente ne Windows 10 nga yor wala Windows 7 tamit am na, da ngay dem fi ñuy wax gestionnaire des tâches pour mu gën a gaaw. am na yeneen yoon pour dugg si yooyu, mais pour mu gën a gaaw Windows 10 boo jëlee souris bi nga teg ko fii nii barre des tâches bi, nga clic droit si sa souris di nga gis ñuy wax gestionnaire des tâches, wala nga bës contrôle alt backspace. donc nga seet ko sa clavier nga bës ko. donc boo ko bësee tamit di nga am li ñuy wax gestionnaire des tâches. bon donc ñu bañ a def yeneen yoon yu bëri rek, ñu jam si benn yoon bi. donc ñu teg souris bi fii, clic droit, set gestionnaire des tâches. donc bu ñu duggee gestionnaire des tâches, gis neen tâches yi yëpp. lan la ñu waxoon, ordinateur bi suy tàkk day yéex. léegi nag dañuy seet démarrage bii nii la ñuy seet, fi ma teg souris bi nii foofu la ñuy seet. donc ñu cliquer si démarrage. voilà, donc xaaral ma yaatal ko ma wal leen. donc ordinateur boo leen gisee li tax buy tàkk muy yéex, application yi wala logiciel yi nii ngay gis nii ñoom ñooy tàkk ànd ak ordinateur bi, c'est-à-dire dafa activé wu. c'est-à-dire BitTorrent tey bu ordinateur bi di tàkk, automatiquement BitTorrent tamit day àndaale ak moom tàkk. aussi tamit ESET antivirus la, bu ordinateur bi di tàkk day ànd ak moom tàkk. ak yeneen yi ngeen di gis fii yëpp. donc nan ngay xamee ne bu ordinateur bi di tàkk day ànd ak moom tàkk, comme ni ngeen koy gisee ni activé bii moo lay won ne bu ordinateur bi di tàkk day tàkk ànd ak moom. waaw ordinateur buy tàkk day tàkk ànd ak moom, kon day am chargement buy dawaale. kon loolu moo tax ordinateur buy tàkk muy yéex si tàkkaay. donc suñ bëggee mu loolu dañ si ñun nu ñuy def, donc dañuy teg si souris bi si benn application bu ñu bëgg désactiver, ñu wàcc fii cliquer désactiver. donc bu ñu cliquer désactiver di nga gis désactiver, cliquer désactiver, nga désactiver encore, nga teg yëpp ba désactiver yëpp. di nga booba bu ko defee beneen yoon booy taalat sa ordinateur wala boo koy redémarrer wala leneen luy xewati, ordinateur bi dina mën a gaaw. mbokk bi lii nii jàpp naa ne yoon bu yomb la, te moom moo gën a logique tamit si démarrage bu gaaw. donc teg sa souris désactiver comme ni ngeen koy gisee. boo bësee désactiver rek activer fi nga gisoon activer bi da nga gis mu def désactiver. donc nañ désactiver bii tamit, ñu désactiver le démarrage ak ordinateur bi. donc désactiver. voilà, bii nii li tax désactiver wul instant yi antivirus la, dafa am nañ ko programmé instant bi. dañ ko programmé ne foog mu tàkkaale ak Windows bi, waaye loolu du ci dara. donc moom kase tamit bu fekkonte ne moom kase moom mooy tàkk ak Windows bi taxul mu ñàkk koo yéex. lii tax muy yéex kay moom mooy logiciel yu bëri. donc yow yaay xool bi la neex, bu la neex nga désactiver ko si sa vidéo, si sa ordinateur. mbokk bu fekkee jariñ nga si vidéo bi, partager vidéo yi, abonné si chaîne bi. wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.